bismillah tay ma jog di way serign bi sidina min lay way man walli yo damna mar mu feñ dana am abge wal bu koy so wallahi dum si def defere mo waral ñukoy so wallahi moy borom wal fu mam khalifa ay sabay wallahi soxna amina moy yaayam bi lay serif la wallahi quran islam bi mu jangon fe ta isibute wallahi bu mu ñewé lañu xéxal na tel ge jax fe wallahi ana so pay si di lamin na len ma wallahi wallahi ana so pay si di lamin na len ma wallahi wallahi dog len taxaw ma gal ko tanan wallahi wallahi quran islam bi nga jangon fe ta isibute wallahi bu nga ñewé nga ñu xéxal na tel ge jax fe wallahi murid jar qadir la yeen sax nga ngay joy wallahi kon rew mi ñepp joy bayu sekhati jan me wallahi ngoriti jan qadir sax nga ngay joy wallahi kon rew mi ñepp joy bayu sekhati jan nya wallahi la kado sambur besum talata wallahi sile sid tago senegal to bi joy wallahi kor ba joge wal gude ba jam ci wal fu wallahi kor ba joge principal ba jam ci wal fu wallahi kor ba joge principal ba jam ci wal fu wallahi sas adi mo daf ñaan ba ñep di joya wallahi manan ko kor ba joge principal ba jam ci wal fu sidi damam ji la wax damam ji ndax la kade sambur shibisu talata si la sidi nya stago senegal to di jo kor ba joge principal ba jam ci walfu cheytam oustaz adi mo def ñaan ba ñep di joya cheikh tidiane ñu tawet ga man taram ba moy diko bay dala yor cheikh tidiane do ma cham sa waji cheikh tidiane ñu tawet ga taram ba moy diko bay dala yor cheikh tidiane do ma ku ci bëgg sidi lamin ñas ma gal ko sa ko loxo ya sa ko kaw ala ji sidi lamin ñas ma ñoy joy te neppe gu ñuñ kera ba kor ba joge wal futi bi ba jam fa lew ne cham fofi jaar ñuy teru li ka day war sidi lamin ñas bañ koy bam jebal boromam ay mbir kemane ba mel ba sax dafa jaay ndox may wala ngaan sidi lamin bañ koy jebal boromam ay mbiru kemane fa ba mel ba sax dafa jaay ndox may wala ngaan bay sidi lañu jaay so pe sidi lamin yal na len yalla dafal jaam barki cheikh na tidiane بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق الإنسان وآتاه الحكمة وعلمه البيان وبعث المصطفى مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه سراجا منيرا أفضل الصلاة والسلام على أفضل مخلوق على وجه الأرض من الأزل إلى الأبد تاه الأمين أبي الأرواح منقذنا لخدمة الأمداه بالإيجاد والخدم وعلى آله الأصفياء وأصحابه الأتقياء ومن اقتفى نهجه وعصره إلى يوم لقاء الكريم وبعد
ورضي الله عن المربي الروحاني الوالد الحقيقي ممد كل أولياء الثمداني في سر وإعلان من جمع بين الشريعة والحقيقة والولاية والمعرفة صاحب الكتمية والختمية مولانا أحمد بن محمد صالم التياني الذي قال في حقه دفين أرواحنا مولانا خلفة الحاج محمد ابن سيدي ومولانا حاج عبد الله كم تروى منها بكحس دهاقي كل نائم مني وفي وكل نائم مني وكل خريبي وفي مكان آخر خال مولانا خليفة خلبي في هوا شيخي أمور لا تخبر باللسان أو يكل اللسان عن وصفه بعدما أقدم إليكم تهنياتي إخواني في هذه الليلة الجليلة أقول لكم كل واحد باسمه ولقبه في هذه الجلسة الميمونة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وموضوعنا اليوم في هذه اليوم هو ذكر خليفة الحاج محمد الياس بأقوال ابنه سيد محمد الأمين وأفعاله الجليلة. وبهذا ممكن أن نسمي موضوعنا باقتفاء سيد محمد الأمين عن آثار والده وتعليماته قدوة له. كان سيد محمد الأمين رجلا من رجال الله معروفا بتفويض أمره إلى مالكه ورجوعه وركونه إلى الله في السراء والضراء وصبر في حالة الشدة وشكر في حالة الفناء والسعادة وزهد من الدنيا وما فيها كما قال والده أصحابه بالهلل أخلاق هزبهم كالصبر والعلم أو بذل الموازات مبكي غناو بنو سنتي الله جليتي يننت بي صلى الله عليه وسلم غرم يالله بو باخ تي ماي جيم ني ماي ني فكيه té tal té amna ñu féké té taluñ amna ñu féké wul ñom ñëpp amul kenn ku ci def yalla lu waral mu andi la ci circonstance bi tax mu andi la ci mo xam ñi yalla may ñu féké ñu tal la mo xam ñi féké wul la mo xam ñi féké la waye kullun min mashiatihi wa jalalihi wa rahmaniyatihi wa lutfaniyati lepp yalla daf ko def ci yalla mom ak nekuk lolou mu def di jaiz ci mom ndaw waxna ka barki dembu rek ci emission biñu serigne cham yebalon ne ulama tawhid dañi wax nan ci haqu suñ borom ñatti da ca am luñu tuddé wajib luñu tuddé jawad luñu tuddé mustahil wajib moy lu wax moy niki hadathu hajatu kullu muhdisin lisan moy lepp lu fi nek rek amna lu ko fi andi lolou fi def li fi nek nek gim fi def li fi nek lolou war parce que pour dara nek fi fa am lu fi nek ba man fe nekal lolou lolou moy nek ak suñu borom bu fekke jawaz moy suñu nek gi ñun nga xamne dafa neex yalla rek mu def ñu fi bu ko nexe yi mu jele ñu fi motax nit heure bu nek nit dem nako heure bu nek nit judd nako bu fekke mustahil rak moy li alquran tudone walaw kana fihi ma aliatun illa allah la fasadata kon kaunu ta'addudul ila lolu amrun mustahilun lu munta nek la kon ñi ngi sante yalla bu baax di julli ci nabi sallallahu alaihi wasallam nga xamne mom la mam khalifa waxon ne ko fa anta babul ilahi anta al murajja anta min adawail qulubi shifaa sa xala neena way kat yeen bu yebo ngeen baye way parce que man gam kat la boy way rek bu yagge damay bëgg gam te conférence lañ may def lo benen bu aussi tay situation bi xaw doy war ndax borom programme bi mom daaw bi programme bi jexé ba légui mi ngi na ko señ bi li nga mujjé won daaw mu nga wara ñëkke mëna ko gam du ko ñëkke yefé yaa xara kay dañ kay mujjé benen bi ci top ñu am bekté ak contenté fekk fi suñu mbokk yu baax yi nga xamne la maulana khalifatul haj muhammad waxon bamuy tag cheikh tidiane ba ag ci ay mamam
نخوم كرام لا يقيب جليسهم نخنال العلا من وايب اللاي نجيتل تي إمام إبراهيم من ين بيغا خمنا تاي موي سونو بريمير داجي اك موم واي نيغا مبكتي بو باخ داجي اك موم تي ديكو نوكل تي كاد يم في ييكتي ديكو واتشي واتشو وايام واي ماغي نويو سوما نجاي مودو سيدي عبد الله بي جور بي جيل بارول سان nga xamne wo woyé dama tour wo xamne tour yi kuma ko woyé rek xam nga ma ma sha Allah momit fa tabarakallah manke nuyu di nuyu suñu mak di suñu khalifa al imam mustafa tiab wajiba waye di nuyu tamit suñu mak suñu khudwa al imam ahmad tiab ak mbollem wa tante bi mo xam mbokki talibé yi soppé yi xari yi dekkando yi maqasal ci nak ñamam khalifa qasalon bami bind lettaram ba don wax waxam juray ja ca 1958 sidi mohammedul amin bimi ligey tere maulana khalifa yi dadi tudulel ne fa min khalifatin haji muhammad ila sakin chamel walo ñaanal len la len mam khalifa ñaanalon moy salamun tam wa ikramun am wa du'aun mustajab wa man ma'hum fi basatinihim kon ñi dëkke ciamel walo pour wo wa tay bu ñëssé nak ñoom ñëpp ñoom la mam khalifa waxon lool dafa waxon né ma ngi wax sama wax ji man khalifa ñass ne fa min khalifati alhaji muhammad ibn sayyid muhammad ila sakin ciamel walo salamun tam jamm ju mat wa ikramun am ak teranga ju matale wa du'aun mustajab ak ñaan gu nangu waye tamin ila ikhwanihi na jëm ci samay bok watalamizatihi sakini watalamizati wa ahibai ak samay soppe kon yeen ay soppe mam khalifa ngeen te lola bam ko waxe dana sakinu chamel walo watawa walo woman kana maaw man kana maaw nak dana lal tay ba ñesen lal di nga mam dekk yi chamel sanjak ñoom ñi nga xamne dañ nan ñu di barkelu ñoom ñom moy woman kana maaw lum leen ñaanal moy jamm julo ma ngi ñaan ñaan goga yalla yalla saxal ko tay nak ñu nara waxtane manam dama ne fataliku mam khalifa nias ci jeufi sidi lamine wala fataliku mam khalifa nias ci kaddu sidi lamine man dumay bëgg di créétem bo xamné soko waxé rek ñepp xam li nga bëgg wax lolu arab duy bëgg lool motax leleg damay bëggal lemal tém ci tém ñu wori ko ba gis ko té lolu ma jël pour waxtané ko moy lan la Sidi Lamine réaliser enseignement mam khalifa motax ci sama mukaddima ma ngi wax nan ci fi mumkin an nusammi mawdu'ana bi ihtifa'i sayyid muhammad al-amin an asari walidihi man nañu tuddé tém bi xéñchu gi Sidi Lamine xéñchu jéxétali baye waye man nañ ko tuddé roy gim roy ñangalem baye té pour nga xam ñangalem mam khalifa faw nga ñew ci ay yartefam moy ñim yar ndax dafa waxone wa min safa'iku si sheikh masrabuna asqa wa usqi sahabi haythu ma qatalu ka sheikh tidiane yore won chalalen nandal ñu nané ci ak fuñ mandine ñu ne ko lolu ban resultat la jur mune mo waral tara sahabiya sakra min mahabbatihim lahum min as-sirri nahlul ba'dawul atanu sa yo dajé ko waju mandi bay teureuf di tuddu yalla di dundu yalla di dox yartif yalla yi di ma noy di ma gimé yeugal na ci sama nan ba man khalifa ñes fofu la nané yeugal né ci sama nan ba fofu la nané nan boba moy tara sahabiya sakra min mahabbatihim bul way dé bayal ba ci kanam lahum min as-sirri nahlul ba'dawul atal légui nak té Sidi Mohamedul Amin dafa bok ci ñi gëna comprendre mam khalifa ci ay talibem ak ay domam duluma inventé wayé Sidi Lamine bo wéré téré mam khalifa yépp gannaaw Ahmed ibn Daha gannaaw Muhammad al-Mukhtar al-Alawi ak Shinqiti gannaaw de nga mam ñi nga xamé né ño doon saral mam khalifa té jamono ak mom bép téré mam khalifa bo dajé mam khalifa moy nazim bi waye Sidi Lamine moy muhaqqiq bi al muhaqqiq da fay am ci li nazim bi bind ba nga xamé né man na fek nazim bi moy bind kat bi bind dara mune fi man na am ki mol mo jume bind kat bi li la waxon lolo waral
kërok bi Sidi Lamine di tahqiq téré bi ñuy tuddé al adila al muqniya ila turuqil manfa ba mam khalifa ag ci ben hadith bo xamé né té adila téré la bo xamné Seydi Ahmed Soukeyri di mo bindé téré tuddé ko al munfarija muy solution bim ko tuddé solution Soukeyri di ko bari lu dal bindanté ak mam khalifa ak maulana cheikh al islam ak Seydi Haji Malik waye damay wax né mam khalifa mum bari na lu mu réaliser ci xam xam té min isharat wal imaat Seydi Soukeyri ci ay jundjam la baye ko biñu agé fofu mam khalifa dafa bind dafa am hadith bo xamé né Seydi Soukeyri dafa andi hadith bi ci téré biñ ko andé mam khalifa comme mom la Soukeyri di tan non pour mo sara téré bi ndax dañé téré bi ci ñi ñu ñul ñi ñu wax ni niko Serigne Hadi di waxé Seydi Soukeyri mam khalifa ñess mom ci doy mam khalifa sara téré ba tuddé lako al adilatul muqniya ay référence yu am njariñ ila turuqil munfa référence yu doy yu mat jëm ci yoonu njariñ deng mam bo xamné dafa ñeël téré Seydi Soukeyri bi bobu Soukeyri dafa wax né kun li shafi'an aqisan bi yadi yawman yu'ti bi shakhsi kal basaji batu basaj bobu mu andi te mu nek lugha daqiqa amiqa bi kay mam khalifa di shara dafa jël hadith bi dello ko ci muhtaru siha fofu day wone sax Sidi Lamine num royé mam khalifa ci xam xam bim ko delé ci siha nar bi don mutaba nga xamni Sidi Lamine dago jëlone jox ko téré mam khalifa bi pour mu dirasa wat moy defat ay itit ci hadith yi nga xamé mom la mam khalifa saraé téré Soukeyri djubi deugalé ko waxi Soukeyri gi nar bi dem ba ag ci dello gi mam khalifa dello hadith bi ni ci muhtaru hadith nar bi ne yoxu saliru xam nga nar dafa bëgg ndamal xam xam ne khalifa ñes daalul khalifa ñes daaluna ndax delu way hadith ilmul hadith lay nek wala mustalawul hadith khalifa ñes jël na hadith bi delo ko ci muhtaru siha bim ne khalifa ñes jël na hadith bi delo ko ci muhtaru siha bim defé rapport yone ko Sidi Lamine defaat benen rapport yone ko nar bi tuba yu nak takayu denga mam fasiyene layal mam khalifa ci lim def te fek mam khalifa jundatul fa la Sidi Lamine waxe nar bi ne ko yow muhammad sayyid muhammad ali at-tunusi mang lay yegal ne la dello gi khalifa ñes dello hadith bi ci muhtaru siha ñetti yef lay wone moy khalifa ñes mi ku xam mufradatul arabiyya ndax ku maitrise qamus xam nga jëmmi arab ndax moy dictionnaire nako benen bi itamin khalifa ñes ku meuna yeur la ndax meuna yeur motax mu jël wax jo xamé ne hadith lañ ko waxé dello ko ci lugha moy lang nako benen bi itamin khalifa ñes ku deg arab la ndax delu wayi bati arab yeb ci dictionnaire lay delu moy khamis motax khalifa ñes delo yeuf ci khamus kon khalifa ñes daano gul te benen bi ci top it moy delo gi mam khalifa delo hadith bi ci khamus loola da fay deugal ne hadith bi Soukeyri jamo pour way way def bay bi hadith bi hadithul khaliba dafa tumurak dafa am ci hadith yi hadith yo xamne hadith dafa am lu ñu tuddé mutawati moy bo xamé né mënta yaqku ndax ñuko mbolo mu bari mu deggu ñoko solo am lu ñu tuddé mashhur moy lu ñett nit ñu degg jëm kaw solo wala ñett ñi né ñaar ñi né sax mashhur ak mutawatir ben la am lu ñu tuddé gharib moy lo xamé né kenn rek moko solo wala ñaar kessé ño xamé né sax sen tasalsul bi sen de transmission bi gudul mu ne ko hadith bi dafa bok ci hadith yu tumuranke tumuranke gim tumuranke motax khalifa yes amul fenn fu ko meuna delo te faaw mu delo ko ci dictionnaire moy delo way la arab xolal Sidi Lamine num taxé mam khalifa fi motax mané Sidi Lamine ñi gëna maîtriser mam khalifa ci la bok xolal li tax mané Sidi Lamine ci ñi gëna maîtriser mam khalifa ci la bok mam khalifa téré ni jotuñ ko wona tarqib moy numéroté ko motax bi mi wax lim liggé ci téré ni jotuñ ko wona outal ay mawdu khasaid yu bari amul mawdu khasida yi epp ya mawdu khalifa jurdom ji alhaji abdullahi moko ngenté comme lu démé ni ki khawsul bariyati mam laaji tuddé ko al muqaffilu bil hajat naylul maram mu tuddé deng mam jabar khifaran mu tuddé ko naylul maram ci kosi ba mam khalifa yoni alhaji mosinabu benen bi ci top yu démé ni ki khifbiru bu il bawali mu tuddé ko kashful khumma waye khasida yu bari amul tur amul mawdu Sidi Lamine bim ñewé moko outal mawdu day xol beuyit bi gëna rafet ci qasida bi mu dagg ko teug ko mawdu lolou tamine boy xol ñi jangale dirasudun nas muy itid de texte sax buñuy préparer xalé yi nek C1 ak yoy buñ la joxé texte ne la gennel mawdu bi da ngay xol
mo bi nga xamne mo gëna fra mo gëna lèr mo gëna leg leg sax ben texte dina am ñaari titre leg leg ben texte man na refléter ñetti titre jangale kat la nak lool mënta ñak ma waxé non benen bi ci top loolu la Sidi Lamine liggéey ci téré Mame Khalifé mané Sidi Lamine moy ki nga xamne mo leem téré Mame Khalifé mol na leen dirasa na leen ndax dafa wax né gannaaw bu mu juddoo bisab talata juddu talata genn aduna talata wa bi yawmil wujudi kana liqa ci wéru augustos muy wéru waxet jamono tawlu juddu kon borom wërseug la bi mu juddoo bayam nim daan def doom jum am marqué juddu ba wax mission waxar baxam bayam defal ko lim daan defal domam yeb wax ne sama soxna aminatu bintu barhama ndax ba mami Sidi Lamine deng mam non nagn ko don oyé al alawi as-singhiti neena koku jurol na ma dom ju gor ma tuddé ko mamam Sidi Muhammadu Lamine man kay ñaanal yalla bolé ko ci ponk li gor yalla yi may ko karangé defal ko wilaya bok ko ci bok bolé ko ci qas qasu tariqa Mame Khalifa nak bu ñaané zanni yu lay nek bo xamé né lég lég day wax khatmi ndax Mame Khalifa mo waxone in adlu basira aw laylan maqami ma'an famatuhu li maqamatu wa asrar te madawul khairi un unila maraman man khalifa fa na'nu ninna bi shaykh alf mirari ci kanam dinañ ci ñew mu né bi mu juddo ci 1950 kon Sidi Lamine bi ni juddu dafa fekk Mame Khalifa fa del ak khilafa ahmadiyya fess del ak khilafa muhammadiya fess del ak mbegelu seydi wa mawlaya ahmad tijani nga xamne ci periode 50 yoy la mam khalifa dal wax nan ukatimul hubb minni summa yuzhiruhu dam'il jumuma wa naru bayna ashari khalifa bi ngeen jakarlo de lam eumbal yonentou bi ci mbegel lam ko jencel ci tiofel jëm nako neub munuko neub te leg leg sax su fekke ne jëm nako neub ronkan yaay top de nga mam di wad di deugal ne waji di deugar deugaru de nga mam waji ku beug yonentou bi la in ayni de nga mam in yahmi ayni la borom dure di waxon in yahmi ayni anil buka tajalludi fal qalbu mawqifun ala sublil buka motax mam khalifa ñu ne ko ronkañe nu mel ronkañ yoy nak seigne amad tammi bi ñi lifantu mo ñu waxon ne mam khalifa dafa waxon ne iza zalatid dumu'u fawqa al qududi tabayyana man baka wa man tabaka bu ngeen xali gisate khalifa ñes di joyal jonnunt da ngeen xam ndax khalifa day joy wala day joy du ben mo ne yonntu bi newon la bu ngeen jang alquran joy lu len ndax bu yagge ngeen am joy alquran kon fa tabarakallah juduna fek way juram fek del ak beugel jonnunt te lawlul ina'i lawlul ma'i ndab lu nek melo ndab la moy melo ndax té ñu néla woy juram danaka amul ben activité bu ko mawlaya khalifa tégon loolu xeyri waccé kamil ba jant bi sox di jang alquran benen bi lepp lu ko bolé ak mawlana khalifa moy xam xam ak bëgg cheikh tidiane sidi muhammadul amin ci ni la judd néna nak mom bi mu gisé témoignage bi bayam def ci mom muy dund di dund ba mag la xalat lan lay defal bayam pour fay lan lay defal sama papa pour fay mune mu jang lay jele de inna khayra man istahjabta khabiyun amin ki gën ci ku ñuy denk moy ku deugal ku apt sidi ku deugal boy wër gor gu deugal gor gu ñëmé nga xamné bu sumbé xéx gaay nan ko ba du depp ndax sa gaay biñ bay muy avancer tani du depp ko koy sidi la te fi bari na projet yu bari yu agul yo xamné ñak deugal dong moko war bari na place yu bari yu tejj yo xamé né ñak dëgëra ko waral ndax sa yo xeyé señ hadé waxon ca basambat né julit bu nek li jakarlo ak mom moy li jakarlo ak mam khalifa ñu né ko moy lan mu né sa yo xeyé ñaar dong mo nek ci sa kanam ñu né ko señ hadi lan la mu né delul ci hadithu anas ibn malik ba moy sa morom julit bo xamé né da jakarlo ak yow bañ la yina la safan dila añané te yow mënu ci dara wala nafiq bo xamé né mang la bañ sa yu xey togalu la te yow mëno ci dara wala shaytané so xamé né sa yu xey mu yaq sa xel mi ngir li nga nek nga échec wala sa bakkan bu taxaw né la li nga bëgg doko fi amé señaaji mu né jurum yi nak ku mënta xex ak ñom mëno go paré mëno go nek waju bax pour nga nek waju bax nak da ngay takkayo jikko yi Sidi Lamine takkayo
nga ne ma jikko yi sidil min taka yo won moy lan may la jikko yoy moy jikko yi mam khalifa jangale won dañu lajon mam khalifa ne ko khalifa haji muhammad yow nan nga def ak sey mbir lan moy financer sa projet lan ngay liggey ci lan ngay yemb ci lan nga nek moy ñu waxon sidil min nako won fajiri gi nga bëgg jël de ke xex rek fa ngay jëlé fofaye sa personnel bi motax mané waxtané sidil min ci bir mam khalifa fan ngay jëlé fofaye sa personnel bi mam khalifa wam dafa waxone u fawidu ambi lil ilahi jami'uhu linayli marami aw likashfi madarati mam khalifa mom biñ ko laajé daf né u fawidu alaaji bob do ko waye u fawidu amri lil ilahi jami'uhu linayli marami aw likashfi madarati mune man khalifa ñass sama mbir sama hal sama yëngëtu sama état de finance sama lepp dama ko jël baye ko yalla ndax yalla moy contrôler yëf yi waye yëf yi contrôler wul yalla ñu ne ko loola lan motax nga def ko il faut mu andi lamu ta'li wala mu andi lamu ta'li wala mu mën ñoo xamal mu ne li nay li maral ngir ma mëna am sama objectif su lool mënul am aw li kashfi madarati wala situation bu terrible manam situation économique bu baxul wala situation de finance bu baxul mba commerce bu doxul mba keur gu jubowut wala manam lu mën di am moy situation bima nek pour ma genn ci damay delo yefi yalla motax neena senegal comme mars ngeen bason ñaxtu ngeen bason comme lu nek yeengal ngeen ko doxul du ngeen delu ci yalla te yegne affaire bi delu ci yalla la ndax inna allah la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim tawin tanashahtum fi shay'in faradu ila allah wa rasuli kum xecio nañu ko xex doorante bay beug de munuñ am solution nañ delu ci yalla mara sid lamine so waxat mune affaire bi du dara du deluat ci alquran du deluat ci sunna mané moy ba ca ñeuk moy tafwidu wa kana sid lamine ma'rufan bi tafwili amri ila malikihi sid lamine ku delon bopam yalla motax ta election yi dama tok bu sim yag ma wax sama xale bi ali ma tok bu sim yag rek ma yeengal som bol xam nga cham mi day bëgg bëgg sid lamine rek waye cham man duma sa morom sax sid man dama bëgg sidi bo buñ koy tuddu buma gëmé sax joy ñima xam deug xama xam nañ ne buma koy tuddu sax sama hal da fay yew ma tok ci election yi ba sim yag ma deg ñu naan wal fajiri batal na raccord bi comme ni candidat bi batere deg nga mam coalition yi mané ci sama waji ba mi waji dem de fi la fi taxaw ne presse bi yep media bi yep sans exception da nañ nek ci crise bam dess wal ko waxon na ko fi daw jek tok na fi yeen sama waxtaan yi de len koy deglu wat bu baax man damay lire ci di ñew di len netali ci man ñewuma di waxtaan ay ay yoy de damay lire li seedi wax bala ma ñew fi di waxtaan damay dem ci li seedi waxon yeb deglu wa lu nekk ma xol na la def ci ñangalen yalla mané sama waji de waxon na né presse bi yeb dañu nekk ci crise bam dess war señ bi wi mu wayi wax ma ku nekkul ci crise rek dang bay wax rek ku nekkul ci crise te seedi lewen dam né won budé ñep tan na ñek jéek buy fay ak atas kenen takal la wal fu tan na mom tan lam tan jank dong lay tak naxante ak yow boko tapasse mu baye la sey fa rek lool la ko mayon moy u fawidu amri lil ilahi jami'uhum linayl marami aw likashfi madarati lool jikoy mam khalifa ndax boy wor nitu yalla ku delo bopam yalla demal ci maulana khalifat al haji muhammad mam khalifa delo na bopam yalla nit ñi dañ kan tuddé serigne bu amul khalif mba serigne bu amul bayra ngir deddu aduna gi deddu won aduna dana ci ñew bañ nako ba mamay tag yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ci khibri bo loolu don xawaton do nan wala udhiqu li azli fi walastu ubali man yuskhili zina minhu fi uzni mutalali yastabihul huratarnu bi kulli aynil qazali kullu as laba azbi mu dem ba si yàgg mu ne wa kayfa la wa wa amri
aslun li kulli jamali min nurihi kullu badrin yabdu wa samzu zawali fofu nak parce que yonentou bi la kullu badrin yabdu wa samzu zawali yawlauma ala qawlu iskana ina kama ne ko top djem ko roy bepp théoricien bepp pédagogue bepp philosophe bepp scientifique wala bepp mathématicien bo djema jox raison raison bim la jox dana xey wacc raison ndax nit la te nit buy xalat day fakal bopam fum jaar suñ loi yeb problème bim ñu jural moy kiko defal rek outal na bopam porte bu génné bu daano ci kaw la maulana cheikh al islam waxone fama lapalio lum ci tegon aw lahinun bi muha ilayhi ghalli anka khibala kitabullah jalil jalaluhu khadimun wa baqi la yadaru fi sam legui nak kon ñom dañu nekkon juddo ci fami bo xamne al usra al awaliya fami bu dello sen bop yalla mo da ñom dañ dal wax naan lepp lu yalla di joxe kenn duñ ci eppal waye luy aduna di joxe ak bour ñun dañ ci tutulé ngane ma ak lan mayela rukunuhu rukunuhu moy dal gisidi la ñu dalo warujuhu ila allah fi sarai wa darai sidi la min bu metté bu nexé bu yombé yeb moyam ci mom buy wax ma ngay muñ dal gim dal ci jamoné jafé jafé dal gim dal ci jamoné nex nex waye dello gim dello bopam yalla dello sa bop yalla mam khalifa wax ci tere yi su keuri ju ne moy ibadatul arifina mune arifina billahi jamu yalla yi gëna reey yi ñi jamo yalla dello sa bop ci yalla lañu japp ndax dañu japp ne jamu yalla go jamo ti yalla objectifu jamu yalla ba moy dello ci yalla kon bo dello ci yalla bay khalifa neena def nga ndey jamu yalla yi ba mam khalifa di saral su keuri bam agge fi daf ne sukayri ji limu wax moy arkunu ila allah li moy ibadatul arifina gis nga mam khalifa dafa mitiliser istilahatu sufi jek ko pratique ko dund ko ba pare jangal ñuko baye ñuko xana ñun ño xamul kan lañ mune delo sa bop yalla nak gannaaw bu mboké ci nga xamé ne moy jaamu yalla yi gëna reey dafa fekk ne li waral borom xam xam yi ak soufiyanke yi tan delo sa bop yalla muy jaamu yalla bu ñi jaamo yalla dañu gëm ñaar yi ñaar yi ñu gëm moy delo sa bop yalla mo la mëna muccël ci lor jox la ndariñ ndax yalla do nga fi ne ta alquran wax ne waman yatawakkal ala allah fa huwa asbu kep ko xamne da nga wakilu ci yalla jël mbir sa mbir yeb wet ko yalla yalla doyna la alquran wax ne amañu jibu muttara ida dua wa yakshifu shu wa yaj'alukum khulafa al ard waye nak lay ni tay yefi moy alayhi sallahu bi kafin abda lay ju bari won lu ko sid lamin dan wax ci jamono ay jafé jafé nga xamne yow yaay ñew baye ko kaw lak pass ñew diko jema dalal mu ni alayhi sallahu bi kafin abda yalla ku mat jambi ci taxawu ko la ko paré la lu jambi lu yalla namut ci jambi du reey gis nga révolution yi xew ci dekk bi waxon nako fi daw jek de len deglu wat wax limay wax revolution yeb dama ne sid lamine moko tal bim koy tal dako talé ci la mam khalifa waxon ci ila allah ne wakun helfa tahsil al ulum wala takun muqilan bi ilmin min ulum al sharia fexelen ba taxo xam xam yeb sakku ko geussu ko waye bu len bayyi xam xamu sharia sid lamine dafa fexé ba gondi nit ñi ci intellectuel bo xamé ne da ngay wax arab di wax français maîtriser diné maîtriser géopolitique maîtriser actualité mu dajale dara ji ak effort bi fexé ñu essentialité kenn ku nekk xam lo manquilé ñu dem ba sin yag
wa daara ji yegne wa école bi amna luñu am lo xamé ni ñom ci lu yomb rek ñoo wa daara ji bar nañ ko mëna am wa daara ji jangi tubab bo lek li ñu yoré wa école bi yegne affaire bi yittel ak la wa école bi ñoomit dem jangi alcorane motax challenge bi sax légui moy politicien boy wax alcorane kon ci le mini muccu la da la waxon moy fek demul ba président bi suñ taxawalé mu mëna jité sénégal nek ko sénégal té lu leen yeen señ bi ci lim da leen doon lebu té lam leen waxon yex nañ ci té dama né bép révolution bu am sénégal kélam sa xam xam bu fi am ki ka taal moy ci lim mu ko taalé té diiné ak jabon kérok bam ko taalé ba yegné yefi ñor na mu bayiko muy rogonat di sé ñi ñi dañu commencé nan légui dafa tut diiné ak jamono day politique xam nga gaay bo yagge woné baax rek sa ayib lañuy gis té wa aynu rida an kulli aybin kalila walakin aynu suqti tubdi al masaya lo rafetal mu rafet lo ñaawal mu ñaaw yaay bëgg rafetal nak yaay xol lo bëgg xol li ci sa bëti rek lo la ngay gis li nekkul ci sa bëti mëno ko gis li ci sa bëti xol yi rek mom ngay gis lu nekkul ci sa bëti xol yi mëno ko gis leg leg li ngay tudal waji da fekk lolo fanan ci sa xol leg leg li ngay tudal waji da fekk melaw mo fess ci sa xol nga tuddu melaw ta fekk yu melaw yi ngay tuddu saw melala wallahi yalla xamne du melaw waji leg nak lolu motax mané mom ci lam rujuuhu ila allah wa rukunuhu fi sarayi wa daray te lolu arujuu ila allah wa rukunuhu ila allah koku dafa bok ci talimatu mam khalifa ñass ndax mam khalifa waxone wa kun lil ilahi la siwahu fala taru rida khairi man sawaka ahsana suwara li ngay yëngatu li ngay def li ngay nek yëp nek ci te yalla tax sa lepp na yalla ludul yalla bu ko sakko ci ki la jox melaw rafet wi di melaw muhammad fexel ba sakku ngeur manel borom melaw melaw nak melaw nak ca terem sey risukeri ju bala mam khali waxe ne bobbe ni ndigli adam del mune bobbe ni ñaari mbag yi adam del mbag dafa yore forme adam del mune ndigli moy mi musali ñaari tanki moy del motax yalla ñu bindé ci haqiqatul muhammadiyya gogu sufyan key wax lol lañ ci nam haqiqa bob nak lamam khalifa wa qala wa haqiqatun juhilat haqiqatukum in sirriha fatakawwanat bi mashi'ati jabbar fof la ci kom boromum da côté bayal ma côté benen bi ci top moy sit lamin as-sabru fi halati shidda was-sukru fi halati al-fala manam jafé jafé bu joté xam nga mam khalifa daf ñoo waxon nañu bo amé projet bu mag am financement bu tuti ñu ne ko noy def ba réussir ko mu ne utal ñett juk da lay dogu deggu ba paré selal moy ragal yalla selal rek la selal sa jëf mu ne ñett yi boko amé sa place bi njaay mi dana yok commerce bi dana yok dogu deggu motax gis nga commerçant yi da ko am bénéfice té mësuñ daanu bo leen xolé ñadram yuñ sentir na duguna ci sen alal ñu joxé ko mo leen gën ñu dool ko ci sen alal mu ne bil jiddi wala azmi shadid wa bit tuqa tanalu maqamati rijalin aliya mané la sid lamin bu jafé jafé joté mu muñ bu mbekté joté mu sant yalla bo démé ci téré bëlé seydou soukéri waxon mam khalifa nako risala ay cheikhou tidiane yi mi orienté talibé yi way ko ndax khalifa sa wax da neex nit ñi dañ ko bëgg mam khalifa bam koy way dane jam bi ñenti waxtu la am ñu ne ko lan mu ne waxtu tar tar muñ waxtu neex neex de nga mam de nga mu ne de nga sant yalla waxtu bakar tu mu ne waxtu jamu yalla nga jamu yalla mu ne benen bi ci top moy gannaaw bu mu amé lol am doylu am deddu aduna yalla dimbalé ko mu am wayjur wu bax mëna muñ té muñ yalla moñu ko digal né fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul né ulul azmi muy Musa Nuh Ibrahim ñom ñep la leen may fañ ag muñ la té damay wax né jikko yi ma fi lim moy délo sa bop ci yalla muñ deddu aduna jox say mbir yalla yonent yeb ba leen yalla examiner ci lañ jaar ñu am résultat ca xolal fatalikul wa yuba iznada rabbahu anni masanni yadur lum ci jom de nga lum ci tegon ani masani duru
wa anta arhamur rahimin dafa delo bokom ci yalla yalla la wax ne ko ya dakk yeneen alquran bam ñewé la wax fasajamna lahu de nga nangul nañ ko ba bari ñewal ko benen dibey yonent yalla nox de nga mam bam oyé yalla ca jafé jafé mba fanada fi zulumati ala ila ila anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin alquran bam ñewé daf né nohan muccel nañ ko ba genné ko ca wanajena minal ghammi wa kadhalika nunjil de nga muhsinina yonent yalla musa ca geejal fir'auna ga lolo xew yonent yalla ayyuba nonu yonent yalla yusufa nonu yonent yalla yusufa mom dane wama ubari wa nafsiya inna nafsala amaratu bisu illa ma rahim rabbi ca yalla la delo bopam kon lolo moy ibadatul arifina kon mo waral siblemin kérok bañ yak bami tagato di waxé zahir di waxé batin bobu lam doon wax moy bu fekke man mi wax manexatu ñin paré na pour tok sama kër té bobu lam doon wax moy paré na pour delu ci sama borom bami wax waxam jojé lu wax waye nak bayé na len lan la waxon yalla denk na len yalla la wax denk na len na ngeen bayyi xel ne nangam ak nangam fofu mo ngay junju refen jort ci yalla ak refen jort ci jaamu yalla yi yoonte bi sallallahu alayhi wasallam mo ne ñaari jikko ngi ni jikko gënu ko for moy refen jort ci yalla ak refen jort ci jaamu yalla yi te refen jort ci yalla ak refen jort ci jaamu yalla yi dafa bokku ci ñaari jikko yi nga xamé ne yoonte bi sallallahu alayhi wasallam neena ñaari jikko la yo xamné fu mu wacc yi wacc fa waye ñaaw jort ci jaamu yalla yi dafa bokku ci ñaari jikko yi nga xamé ne fu mu wacc setan yi wacc fa ngane man ak sidlem ni lum tanon moy liggey mayela ko sa baye khalifa ñes taxaw jakar lok aw topam ak nitam nelaw usi ka nushan bitiqadil mahishat man khalifa mala denk del liggey bo beugé nek gor gu set wecc man khalifa ñes nena del liggey ta'ishu biha urran de nga mam yatibul mahishat wala takun lil ikhwani kallan alayhim wala ta'ish aysan misla aysil bahimati bo bañé fo dem rek ñu nan mom de ñewutina ñu lum laacc ci lan la ut ci mune yow del ut ne ko koy ul liggey kon kay baye mako liggey lo fa tabarakallah yunitibi sallallahu alayhi wasallam ne la an yahtatiba ahadukum uzmatan ala dhahrihi khairun min an yasala fa yu'tiyahu aw yamna'ahu motax gaay wax nañ ko ba son ne ko gennal ci presse be ak media bi parce que yow doomu soxna nga mune duma len ko baye ndax mbicce yi yaq lañu bax ñi wara dem ciub wa mbicce ya te bayam ci fofu lay duggé ci samaa'i bi alaaji bayam dafa fekkon li wutu journaliste wala li journaliste wutu moy way bu ñëk way moy communication ndax wa sawaraw yatbaumul khawna alam tara annahum fi kulli wadin yahimun bayam dafa fekkon way yaq mu taxawne da'an ka zikral hawa wallahi wal ghazali وما لميت من رسم ومن تلالي دع عنك ما قد كنت تالف عش شبيبتي في ايامك الاولي مام خليفه دا فك وياق بي وياقو متخاو مام خليفه نيس ندا عنك ذكر الهوى امرؤ القيس انتر ابن سداد لبي ابن ربيعه yen borom xam xam yoy yeb dama bëgg andil microphone dama bëgg ngeen bayyi seen waxe seen bakkan ak seen waxe seen yek waxe seen jamono ndaw ji ngeen nekkon fatte len ko ngeen delu ci yonentou bi sallallahu alaihi wasallam delo ci way ba da an ka ma khat kunta talifahu asha shabibati fi ayamikal awwal khalifa fojam mun da anni asir ardu al-hijazi wa fiha sara jibril afdar ar-rusul ci qasida bi nak la mam khalifa denke yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamne ci point bobu lay jexale lan moko yombalal li moy wirasa mam khalifa moy point bi may jexale ne yara iyali wa yanqidhuhum min al-mahaliki wal aswa'i wal udali yow yalla samal sama njabot gi xettali len ci lepp lu yak jamono ak lepp lu yak borom jamono ak lepp lu yak ku dekké jamono waye sama njabot gi yow yalla kep ku nek ci mom fexel ba nga xamé né sa yu ñi ngi daggé ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam sama njabot dañuy taxaw yoonte bi wal kullu minhum yura'u wa muttasilun bi idha bana anhu
kullu munfasil ngane mo wa sid lamine mom lan lay taxaw ci bayam may la ah xawmu ko de mais amna kaddu guma dan deg mu koy wax lu bari ne man ñaanuma khilafa wirasa lay ñaan ñaanuma khilafa wirasa lay ñaan bamu xam yaqaro na ne mom du nek khalifa bayam mune man ñaanuma khilafa wirasa lay ñaan li tax mune ñaanuma khilafa wirasa lay ñaan xana alaaji nga top ma bo demé ci ben qasida mam khalifa ta qasida ba mam khalifa dafa wax processus wirasa muy ndonom wax ndono lola fan lay jaar wax ndono lolou fan lay jaar ba meuna dox gis nga alaaji qasida bobu ma nga jexé ci asa ara minka tamkinan yuhakkimuni على البلاد وخيرهم لم أزلي ورحيتي عظمى دون ما شابها يوني نالكو يغزانا لا يعريها شك من الخلل فوف مام خليفة دفا واخ يونت بي نكو يو يونت بي صلى الله عليه وسلم فقد قدمتك جهدي جهدي خدمة نهدت وليس من قادم فيها بمنتهى والله ليغيال نالا ليغي بو خاميني امول كين كو خاميني دا ليغي ليغي بو ني تول تا دون كو دون لا فاي ني لاج مام خليفه لو بغ ني فايال باي خليفه ني يا ربي هب لي منال امناي وارثوا فذاك يا ربي اوفا ما سيواب لي ني نكو خليفه اك لان مني وفقا بينهم يا ربي واقض لهم كل المآرب ما فيهم أقو خلالي من فكن معي عند نزع روحي إن حضرت رسل الإله وإن سؤالي عن عملي لرتبة منك ما جاي بتسميتي محمدا سيد الأكوان في الأزل أرجو قبولا وجاه عند سيدنا مع الرقاء وصفو القلب والأمل مني وأرجو قبولا وجاه عند سيدنا مع رفع وصف القلب والأمل وصحة البن مهنا وعافية في الدين يا ربي والدنيا من العلل وطول عمر ونشر العلم قد زريت عن المخاوف تقف كل معتذر واي لي ما غنا نيم موي باي بي سنجام سواجي جاخال نما غيسغا دافني يو يالا لما لاي نيان ادي سيدم نيس لماي نيان موي يا ربي يو سما بروم هب le ibrahima utiliser won ne rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba mam laaji wax ko bam deme makka mom la mam khalifa utiliser ne ya rabbi yow sama borom hamay ma man khalifa nyes wala hamay ma li man khalifa nyes min al amnai ci sama njabor min al amnai ci sama dom min al amnai ci sama domi ro muy sama talibe warisaha ku dono dono li ma yore warisaha ku taxawé taxaway bi فذاك لولا لي يا ربي يو سما بروم اوفا ما سيهب لي لمو غنا ماتلي تي لوماي ماي ني نكو اك لان مون وفقا بينهم يا ربي وقد لهم كل المعارف ما فيهم اقو خلالي وفقا غدبلي ووفقا غبنلي ووفقا غتبلي بينهم سين ديغنت يا ربي يو سما بروم waqdi fajalum ñeleen kulal maaribi bepp soxlok bepp aajo ma fi mbum nek ci ñoom aku khalalin borom jaxale ñu ne ko yow khalifa
lan ngay jël yow buñ jëlé li mam khalifa ne fa kun may anna nazihi in hadara ar-ruslul ilahi wa in aswali an amali mune fa kun nekkal yow yalla fa kun nekkal yow yalla wala budé yonent bi la jakkal mune fa kun nekkal yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci khilafa fa kun nekkal may di and ak man khalifa ñes anna nas'i ruhi kërok biñuy roc ci sama ruhu gi ñu naan khalifa ñes day dem ñu naan khalifa ñes tay lay wuy ji boromam yow yonent bi ñewal yow yalla taxawal in hadaran nimtiyawna rusulul ilahi nawal yalla li wayna suali ak kërok suma demé ci sama bammel bañ may laaj an amali ana lan nga don liggé yow khalifa ñes bu boba nga sédé mané ma waxon né musirtu ukdu hum si fi bi khairi rijali wala usiqu li asli i wala suy bali ñu ne ko khalifa ana liggé kat yonent bi mune khatimuka khatimuka unsur alal a'da'in tusbihuhum yamshuna tahta al-mawadi kharifi wajali mune ko wallahi sa soppi bi sa liggé kat bi non sonal nako waye yow yalla yow rek la yakar ci noni te yegal sax yow yalla ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamé ne mom lay tag ku am ci mom ko lerala ndax li rutbatun minka ma jay bi tasmiyati muhammad amal lañ ko tuddé aw sayyid al aqwani fil azali kine kon sangu minde fi ci azal al azal arju qubulaha wa jaa inda sayyidina mangé yakar nango yonent be dara jam maraqay ak fi sama mbir wa sabwatul qalbi ak seluk sama xol wal abali ak sama bebet ñu ne ko khalifa ak ana lan nga bëgg mu ne wasihatul badni mudni wa fi mu ne sama yaram bi te febar nga safar ko waye lima yem te moy limay danale moy beuy bi mam khalifa teje mam khalifa fi la waxe mission bi nga xamé ne la njabotam yor ne gannaaw buma ñaané wa tulal umri moy guddu fan wa nashrul ilmi ak tasari xam xam wa nashrul ilmi ak tasari xam xam wa nasrul ilmi ak tasari xam xam qad zuwiyat anil maqasi lu miri tarta nañu tasari xam xam ñu ne ko yow nak lan nga ragal ci sa liggey mu taxaw ñaan yalla ne ko wal tustura al aiba yow yalla yalla buma aibal yalla buñu yalla aibal na ñep nangu ñaan ñi ci jaxlu kay wal tustura al aib yalla nga ñu sutural ci bepp aib bepp yaqku yaqku bepp gaf motax waxna ka ne sid lamine bu doon aduna bi marsela dundu na ba jugge ko fi jaarte ngeen bu yaqku taxu wal tustura al aiba minna anta malikuna buñu sutural kesse waye kadaka qufranu dhanbi de nga wa zalali musalli bi taqis ñu ne ko ak lan mu ne waja an lana siddatan athmani maysarata jamono lu jafé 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 yombalal jamono yow yalla yaay borom jamono bo yombalé jamono jamono yomb waj an lana siddatal asman maysarata lana siddatal asmani maysarata bil mustafa khair qalqil la ayan ajali waj'al lana siddatal azmani maysaratan bil mustafa khairu khalqil la ayan ajali mune ñu am dund bu nan nak wal aishu fi raqadin yusdi li khadimihi dund gu lan mune min al halali ne dundé lu dagal min al halali dawaman ba faw li ñu dundé na nek lu dagal mo rasul mom alaj mu tuti yalla yalla yagal ko fi te may ko wër mas na ma wax ne ma yeen wër li ngeen bëgg moy ay milliards te mag ñi wërsak lañu ñaan wërsak moy lo soxla mu faju lo bëgg mu sotti te kenn du la xamal lo soxla am ko mu ne waye li ngeen soxla mag ñi ñaan luñu ko mam khalifa nak ne arju wa madahtuhu junnati tag yonent bi moy sama protection arjun najata bihi min kulli hawlin ci bepp titange wa min kulli su'in ak lepp lu ñaaw wa min kulli wajal mo da dem wa na ko oustaz bi mané ko leleg senegal dañuy gis nit taxaw xamul ni ko taxaw lo dañoo wara xam ni ko taxaw lo pour maîtriser kan moy sidi lam wala kenn ci dom mam khalifa yi faaw nga maîtriser mam khalifa da fa waladu min sirri abi te wala na khalifa di haji muhammad ndaysan dafa nek nit ko xamé ne nit ku yalla gëreum ay ligéyam ba paré mu wax né képp kuma ligéyal
yow yalla ya nga ko may njub may ko sampu may ko ndeuguer lay lola yalla def ci lamine ligéel ko am ci mom ci ma ngi am bëgté contenté dama bolé ñaari xal yu bokku nak wala day xaw metti xalu gamu xalu conférence dubine bo bëggé def conférence académique ba paré du gatt ci gamu ñaari xal ngay genn geej yi dañu bokku ma khalifa nak néwon né bokku way nguro né da xawon mu dar yon bar taaha minhu muqtadibun mukharibul wasli mutasassul bariyat geej ak yonentube geej ci cheikh tidiane da xaw niro fofu nak mo ngi don djinnu né yonentube sortil ñep ci hadratun nubuwa cheikh tidiane am réservoir ci hadratun nubuwa té lamii nandu ma wu nubuwati waye ma wul wilayat lay nan sorti ko hadratul wilaya ndax bu cheikh tidiane nané fa wali yi nané du mëna jox ni yonenti té mumiddu aftab ahli llahi ajmaihim minul futuh li arbab al futuhat yalla yalla fayal ñu mam khalifa yalla yalla may ñu gër maane amin ñi nga am bekté ak contenté di tew fi wutu fi suñu mbokk oustad cheikh saidi mohamedul hadi nga xamné ci ndigalam chaque année ci lañu yéssalé bis bi al imam mustafa tiam di suñu mag téwal ko fi ñi gi yégal ñepp gamu sëriñ bi cheikh saidi mohamedul hadi chambam bi lor japp nañ ko 21 décembre ñu nek ci 26e édition di sakku ñepp ñu tew ca barab nangu ñaan la barab la ci barab yi man khalifa waxal ne wax fasari mi wa awladi wa man waladu wa kullu suhbi min khurbi wa min bu'di bala sama hala fay mang leni ñaanal yeen ñi dajale sen bakkal yi tilim bi ci nek yeen mako yalla ko yalla raqas oyfal ndax mag ñi dañuy wax ne alal tilim tilim bakkal la mam khalifa bamuy tont ibnu mayaba da ko wax fa akhlasul khuluba min akhyariha wa hazabun nufus min akdariha وذاك من كرامة الرحمن لأولياءه القر أهل شان سو ما ولاج متوتي نما كو بغا جوخ سا سيرين سا خول با سا بكال علال دونغ مو فو مانو تو خول با بكال كون علالك علال دونغ موي لو خامني سو генي يوي ييم يالا يالا فاج اديو يالا يالا ييكاتي لين با تي كو مو تيل لين بوكو سيغ تيام يالا يالا باركيل لا باركيل سا بوكوي باخي باركيل نيغا خامني ني نين في ني باي با امام خانمو ني سوك دي جوخه لي ني جوخه سينو داي جوتاي داي سوبيك ñu ñaan mbolo mi fi tew kep ku fi tew yalla yalla fa ci aaju yalla bu len yaq yalla bu len yaq le fu ñu yaqate yalla bu len fa dem ku yaqate yalla bu len ko xam yalla yalla deug ci ijaba mam khalifa nangu sen aaju li yalla wax ne uskur hadith yunus bi sallallahu alayhi wasallam wal salihin wa ne uskur hadith as-salihin wasammihim fa bi zikrihim tatanasalu rahmat yalla yermale yalla wacc ci yeen kleur yi fi tew yep ak fuñ ci mëna bok njabotu islam yalla yalla nangul len gërëm leen barké bi ci marché bi yalla wat ko yalla bu fi kenn fébar yalla bu fi kenn laggé yalla bu fi kenn yaqulé moolem ku fi téw ñu ngi contant ci imam ñu ngi ñaanal yalla nga dem ci jamm yow mbokk yi jugé ko salum diko ñaanal way kat yi ñom alaaji ci am ñom ñepp diko ñaanal ñu wa Amina TV suñu gaay señ am man ñi ngi lay ñaanal bu baaxa baax di la ñaanal yiw diko ñaanal ñi nga xamé né ñom lañ andat muy señ mam abdou ak ku démé niki alaaji isa ak aliumi ak senegal diaspora yaa ngeen ag ci diaspora ba iko yalla ko yalla defal ñep señ tiam yow ni lay ñaanal suñ manga kuñu yag xeltal ci lu mbax la sa yu la fateliko xam xam yalla yalla defal tawfiq imam yow ni lay ñaanal yalla di ñaanal ñep yalla di ñaan suñ khalifa bi maulana cheikh tidiane yalla yagal ko fi may ko wet diko ziaro diko ñaanal yalla diko wacce waccu way mbollem ak ay rakam di ziaré mbollem ñi deglu te deg gis suñ waxtaan aw yaq wala aw togn yalla yalla defal ñu xewal barke ñu islam astatu wa ma tawfiq ila billah ma ñaan kep ku bëgg nangu ñaan nga xaar bañ xanmu ndax xanmu bi moy ciabi yef yi te jotaay nangu ñaan la assalamu alaykum wa rahmatullahi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyara di jital suñu kan ñu tedd ñi ci nuyo bi ak ziyara bi diko tok ci loxol suñu mag cheikh al imam ibrahim ñan taral na jotaay bi ñi ngi yëkëti nuyo sa xarit sa mbokku daara cheikh mohammedul hadi mi ngi yëkëti nuyo bi nga xamne mi ngi koy nuyu jotaay bi mi ngi koy tek ci sa loxo nga jotali ko kep ku fi tew serigne bi neena gëreem na amat ndax waxtu bu nekk amat mi ngi fay ñew diko nemmeku waxtu wu nek man lay wo telephone ne ma ndax serigne bangi fi manako waaw mune ma kon mangi ñew bu ñewel siyaré ko jëflanté ak mom lamuy jëflanté ak mom
buko defé delu ci wat ci liggéey dila sédel na sëriñ bi gërëm nako ngërmaané lu mat sëkk mi ngi koy ñaanal fum toll sank bi may ñew la fa jaar xamné nganta rek mo téré mu téw ci ci jotaay bi waye lim ñi faral di wax mu néma jotaay bo tok ibrahima mu bay mbay tok fa danaka man ma nga ci jotaay bi ndax wotu ngeen mako waye nak su yoon jeexul wa ko sel du jeex xagn du ñak ben yoon ci yoon yi yalla may ma ma man ja tew ci lolu mi ngi koy ñaan yalla yalla ko ci yalla jappal kon lolu lañ doon yëkëti ngir jotal ko amat ab na yoon ak ziaram ci serigne bi waye ñi ngi sété na amat ay way juram gërem nañ ko ay mbokam ay magame ki rakam gërem nañ ko ci taxawayam man mi nak sama digënté ak mom duul lumay mëna taxaw diko wax ci mbolol lool mom man xamna mom xamna yalla xamna kon yalla nako yalla defal yiw yalla nako yalla lafal ciat kon kaddu yoyu lañ bëggoon yëkëti ci turu sëriñ bi bu ko défé ñu djublu ci ñaan bi ñu bokku nak deglu alquranul karim ñu téwlu ci haaju yépp ndax fi la yëf yi nekk fi ñuy tejé jotaay bi bu ko defé aaju bu fi nit am nako téwlu ta def tawassul ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yunus bi sallallahu alayhi wa sallam waxon ne tawassulu bi jahi fa inna jahi indallahi azim kon ñun ñep nañ boko téwlu ta wax amin donc nok bi na gëna أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر فلله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر حاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر فلله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس القناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر فلله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ الرسول الكريم ونعن على ما قال ربنا وقالقنا وراسقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوزنا ما كان في تلاوته من السعي والنسيان أو تعريف كلمة عن موضعها أو تعيير عرف أو تقديم أو تأخير أو سيادة أو نقصان أو تعويل على غير ما أنزلته أو ريب أو زك أو تعجل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو سيق اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدقام بغير مدقم أو إسهار بغير بيان أو مد أو تصديد أو همزة أو جسم أو إحراب بغير مكان فاكتب منا على التمام والكمال والمحسب من كل الحال
فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأ معدنا قوم الأعضاء والقلب واللسان وعبلنا بالغير والسعادة والبشارة والأمان ولا تعتم لنا بالسر والسقاوة والدلالة والتحيان ونبهنا قبل المنايا عنا ومن القفلة والكسلان عمنا من عذاب القبر ومن شعال منكر ومن نكر ومن أكل ديدان وبيل وجوهنا يوم البعث واعطي رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وزق الميزاننا بالحسنات وثبت قدامنا على صراط واسكنا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والصبور والفرقان أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإحلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد شعيب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات وذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتم علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم سينا بسنة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بقلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم أعدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بصفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم أرزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء اللهم أرزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالساء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالغاء قلانا وبالدال دنوا وبالزال سكاء وبالراء رحبة وبالزاء زلفة وبالسين سناء وبالسين صفاء وبالصاد صدقاء وبالداد دياء وبالتاء طهارة وبالشاء زفرا وبالعين علما وبالغين قناء وبالفاء فلاحا وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعزة وبالنون نورا وبالواو وصلة وبالحاء هداية وباللام الألف لقاء وبالياء يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله طاهرين أجمعين اللهم بل الصواب ما قرأناه والنور ما تلوناه إلا روح سيدنا محمد عليه السلام وإلا أرواح أصحابه رضي الله عنه أجمعين وإلا أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلا أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلا أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واحصل من قصل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على نبيك المصطفى ورسولك المرتضى ووليك المتبى وأمينك على وحي السماء وأحينا على سنته وأمتنا على ملته واجعلنا من أهل صفعاته
واحصرنا في زمرته واسقنا من عوده يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم اجعل صواب قراءتنا هذه لمن جعلتنا سببا لاجتماعنا هذا وآته بالقرآن في قبره ساعة وساعة الواسعة والهجة البالغة والقول الثابت والنور المستبين في لحد المسلم وجاق الأرض عن جنبيه وارحمه واغفر له ولوالديه يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم آته بالقرآن الأمن يوم الفصح الأكبر والرقاء عند السدة وتسقيل الميسان عند القلفة وتيسير الحساب يوم العسرة والورود إلا رحمتي والمغفرة يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم آتاك به من حسنة فتقبلها وما آتاك به من شيئة فتجاوز عنه بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم اجعل صواب ما قرأناه وبركة ما تلوناه من كتابك العزيز هدية واصلة ورحمة متصلة منك إلى روح عبدك الحاج السيد محمد الأمين نيس اللهم اجعل صواب ما قرأناه وبركة ما تلوناه من كتابك العزيز هدية واصلة ورحمة متصلة منك إلى روح عبدك الحاج السيد محمد الأمين نيس وكل من تعلق بهم أو خدمة أو نصيبي اللهم اجعل صواب ما قرأناه وبركة ما تلوناه من كتابك العزيز هدية واصلة ورحمة متصلة منك إلى روح عبدك الحاج السيد محمد الأمين نيس وكل من تعلقها بهم أو خدمة أو نصيبي وإلى روحي سرية السيد الحاج عبد الله نيس وكل من تعلق بهم أو خدمة أو نصيبي وإلى روحي عبدك سعنا فاتو جاسي وكل من تعلق بهم أو خدمة أو نصيبي اللهم أوزل ثواب سالك إليه واجعله نورا يسعى بين يديه اللهم أكرم به مقامه ويسر به حسابه وضاعف به ثوابه واجعل رهيق المقدوم سرابه اللهم أنس وحدته وارحم قربته وتجاوز عنه بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم توفنا مسلمين لا مبدلين ولا مخيرين ولا فاتنين ولا مفتونين آمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم يا مالك السماوات ويا ممسك السماوات دعوة العالمين يا مجيب دعوة المضطرين يا نور السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام بحق أيدام عبد فيهماكم قد نزل يا سادة لهم السيادة في الأزل إني أتيت ببابك مستسرقا يا من لهم كل الأمان والأمل أنتم ولاة الأمر يا قوز الورى حونا لنا نصرا عيانا عن عجل حونا لنا نصرا عيانا عن عجل حونا لنا نصرا عيانا عن عجل اللهم يا فتاح يا وهاب افتح لي أبواب الخيرات والأرساق والنعم والرحمة والسلامة والعافية والهدى والتقوى وادخلنا فيها في الدنيا والآخرة وهب لي حقيقة صلاة الفاتحة لما أخلق وسرها ونورها وبركاتها وثمراتها وإخلاصها فاقبل عبادتي وأختم لي خاتمة الحسنى آمين يا رب العالمين بجاه نبيك الكريم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ببركة سيقنا أحمد تيجاني سرف رضي الله عنه وعلى آله وصحبه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mbokk yi jere gen jëf yen ñepp del leen and ak jamm yo wa daira aminatu yena di pesel bop mam amina moy ayo khalifa ñe ani tab cheikhouti